ay ca rang muy gaaw rang mu jub ba yow man xiyaam ca biir àjjana mbégte contentement bu rëy la ñu amati jàkkaarloo ak yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo di seetaan seen chaîne leader la RTV Dakar seen télévision bi nga xamante ni yéen a préféré seen bopp di am mbégte contentement bu rëy jàkkaarloo ak yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu safoo di seetaan ñun dem ñu leen koy delloo di leen bége tey nag yéen a ngi seen premier numéro émission bu Kaay Maye nekk émission boo xamante ni émission la ci biir émission yi waaye émission la boo xamante ni nee naa leen mooy caatu émission yi tey nag man maa leen ko fas yéene présenté man seen doom seen xarit seen acte ñu kan Boss Comédien from Rufisque ku xamul suñu mën a dëngéej ku xamul dëngéej mën la dëngéej ku xamul dëngéej nag yow xamatuma ci yow dara nag tey nag ñu ngi si biir fii si ville bu Tëngéej ñu def dudul waxtaan ak ñi nga xamante ni mooy waa ville bi marchand ambulant yi laaj leen naka lañ doon dundee li nga xamante ni moo di confinement bi couvre-feu bi ak li nga xamante ni waa maire bi ñu doon leen ko teg des fois ñu nangu seen i bagage waaye tak tey émission bi mooy émission bi nga xamante ni lo spécial la dina am li nga xamante ni moo di Kaay Maye rek foo ko déggee nag moom ça veut dire Kaay Maye ñu mbir Kaay Maye ñu mbir nag moom boo ko déggee foo jaar ci kaf foo reetaan parce que émission bi ça porte sur ça képp koo xamante ni tey trouvé nga suñu question wala nga répondre nga question yi normal wala tey jii nga xamante ne moo si dàq maye dina la may li nga xamante ne moo di 2000 francs am na tam yeneen ñu loo soit parfois ne doon institut yaay xool tànn sa bu la nekk nes tuut ñu dégg ma leen li nga xamante ni moo topp gars yi léegi-léegi ci biir la TV Dakar daa ngi tey ci biir émission Kaay Maye ñu ngi fii ci biir ville bu Tëngéej ci biir marché bu Tëngéej ñu dajeeg benn marchand ambulant boo xamante ni ñoom tey jii dañ fas yéene waxtaanee intéressé na leen lool muy li nga xamante ni moo di yéen ñi nga xam ne di marchand ambulant yow mu mel ne la fay ngay jaay na sëñ bi avant tout ñu nuyu d'abord ñu laaj na sëñ Bamba dëkk fii Tëngéej nekk ci marché bi yàggul waaw ba tax jaay bi ñu ngi nii di taxaw macha Allah. ok mu mel ne dañ la fekk yow nga jaay ay masque actuellement Covid-19 di jàngoro coronavirus tey jii yéen ñi nga xam ne dina nekk si ville bi nan ngeen dundee jàngoro ji ak li nga xamante ni dañ leen ko teg comme waa mairie bi daan leen fekk fii ngeen di jaay ñu nangu seen i bagage institut tey jii loolu noo koy dundee ak corona bu nekk waaw li ñu koy dundee moo di xanaa sant yàlla rek feebar bi dafa nekk feebar boo balaa la suñu borom moo ko wàcc nekk balaa boo xamee ne lëmb ne àddina waaye ñun yàlla dimbali na la bën lépp loo xam ne matuwaay la ñu koy jéem a daal jéem a mooy jéem a sàmm mooy ba tax na ñu ngi fexe ay pexe di wax doomu aadama yi ñu mën a moytu sa xam ne feebar bi nit moo tax ñu ko di wax parce que di jaay gën a sensibiliser doomu aadama pour xamal leen ne di masque dafa baax parce que moo lay aar pour si ñu mën a mucc ci feebar bi nga mën a muccal sa morom mais waaw mais nag émission bi du jeex mukk te dañ ne émission Kaay Maye waaw lan ngay may téléspectateurs yi des na li ma leen di may mooy xanaa ñu fagaru rek nga xam ne feebar déet loolu reetaan loowul doomu adama kat tey jii dafa am benn gagnant gis nga 2000 francs yi xam nga ni li nekk si kii bi mais tey jii fekk na la ko tegee lu dul ko su ma si tegee lu gën a neex aca kon mayal téléspectateurs ki trouvé question bi Ndiaye jaata Ndiaye Sénégal Ndiaye Gaynde Ndiaye yaa Makaja mais li ma lay wax nii xam naa di ko xam xam nga lan mooy maye lan mooy Kaay Maye boobu Kaay Maye lu neex rek loo xamante ni président ba sonn mënoo maye mais am na ay questions yu lay posé yaa yow lan ngay jaay fii ngay jaay mais fii ñaar ko koy jaay tey su ma bëggoon a complété ba xam jël ba la fay ñaar la mais est-ce que li ngay jaay yaa ngi si gis avant ni nga doon jaay surtout sa bopp bu njëkkoon nga gën a gis sa bopp mais actuellement li nekk sa table bi dañ leen di ramasser ok donc waa maire bi ñooy def loolu mais est-ce que bu ñu ramasser sa njaay est-ce que dañ la di mais neexal lu mu def nga jox xaar wala mais waa maire bi leen dimbali da ngeen di def xoolal leen wax teg leen ko parce que tamit mënoo jël yaay jàmm encaissé nga war ko nga delloo ne foofu ne nga yaay loolu du dëgg du yéen comme donc sonn ngeen mais loolu sax moo war a réglé balante beg mandinka mbey mbajam gars yi rek mu gaaw ci biir marché légume ci biir marché dër bi RTV Dakar gars yi en plus pël bi man sama maam la
sama maam dafa yoroon ay nag yoroon ay xar yoroon ay bëy mu xëy un jour ñu sàcc lépp mu découragé ñu sa jabar ji nekk utul liggéey man doo nekk man te amoo liggéey puisque sàcc nañ xar yi sàcc nañ bëy sàcc nañ nag yi pël bi amul liggéey jaaxle na pël bi dem si maçon yi salaamaaleykum maçon yi ndeke maalum salaam mu ne journée ñaata ñu ne ko 2000 mu ne doo leen ko yokk sax wala ngeen xool nu ngeen ko augmenté daa gars yi ne ko non fii loolu am fi journée 2000 la pël bi commencé liggéey pël bi 9h la xëy si gars yi di liggéey ba 9h30 pël bi ne leen kam xanaa ndekki amul gars yi ne ko non ndekki am fii liggéeyal pël bi day di liggéey ba 11h pile pël bi taxaw na ne leen yow moom laay wakal de gars yi ne mu ne dama ne kanaa añ amul ñu nekk 11h moo jot liggéeyal ba ci kanam pël bi liggéey ba midi 10 mu ne cox ndey kala naag taxaw leen nag ndekki amul ñu ne ko déedéet mu ne kon wàcc naa mais Samba yaa ngi ci biir émission Kaay May lan ngay may téléspectateur yi seetaan actuellement lu neex loo xamante ne dañuy reetaan li ma mën a may moom wax dëgg yàlla ab benn grand la woon. Samba du dindi sa courage la baraay yi nga mel ni ku nekk école. ab benn grand la woon. grand bi dafa bëgg a lekk ba grand bi moom bu gisee lekk. kooku mbaa melul ni papa bi. day mel ni àddunam day tukki daal. kon moom la yegg day mel ni àddunam day tukki. grand bi un jour daal ñu tegal ko kii nii ñu tegal ko yaasa bu am ginaar yaasa bu neex daal yaa ma gën a xam. xale yi jigéen ñi dañoo mën a togg yaasa yi saf noonu. ku jigéen ki togg yaasa ab restaurant la woon grand bi dugg ci restaurant bi mu ne ko sonnati na nga def mu ne ko maa ngi mu ne ko lan nga am mu ne ko man yaasa laa am ba mu ko nee nag yaasa laa am nag ku góor commencé kontaan di tëb di daal mu ne ko palaat ñaata la mu ne ko palaat 700 ku góor ki ñu tegal ko yaasa ku jigéen ki ne ko xoolal ma fi ma dem ñëw ku jigéen ki dugg xaj bi ñëw taxaw ci kanamam ne wuy sama ndey tey laay de ay waay na laay lekkee nii te xaj bi berger allemand la xaj bu mag la déggoo ma de mu ne wuy sama ndey tey laa gi grand bi xaj bi ñaata mètre la xaj bu mag la daal yaa ma gën a xam xaj yi grand bi naan wuy sama ndey tey laay de ñu ne ko lan la mu ne wuy yaay yooyu tey laay de ku jigéen ki ñëw ne ko grand lan la mu ne xaj bi nag day mag ku jigéen ki ne ko xaj bi maa teewul de yow lekk sa copain di dem bay lekk xaj bi ne mbow rek ne wuy sama ndey ginnaaw gee soppali ko xaj lii la leen Assalamu alaikum bandiraɓe Sénégal mi salminima jembo ngel yendo ay jaga yi peut-être ci ma émission bi ay yàlla jàmm yaa ngi sax Sénégal yéen a ngi dund métier bi ak waa mairie bi ñu leen di leen tere fi ngeen xam ne yéen a ngi foog ngeen di toog te waroo leen fa toog des fois ngeen toog foo xam ne war ngeen fa toog c'est parce que boo ko gisee dafa rafet dangay lal ni gars yi ñoo doon est-ce que du yéen yéen a dëgër boobu mais dëgg damaa dañu dëkk dañuy teg seen projet suñu dëkkee daal ñu ngeen dëgg la seen liggéey la nekk mais des fois xam nga jaaykat moom jaay rek la bëgg soo ko teree suñuy liggéey gañe nga loolu waaye day santaat yàlla bu baax ok yaa ngi si biir émission Kaay Maye émission boo xam 2 mètres ma génne 500 bi nga doo koy def ça yow est-ce que kii gañewul 2000 francs mais ba tey des na tey jii jox la 100 000 francs tegal la si 1500 boo ko boolee ñaata jox la 100 000 tegal la si 1500 boo ko boolee ñaata tegal la si 1500 waaw mu ngi nekk 100 500. gars yi fan la si man lay sa masque est-ce que dañu mën a waxtaan ak bien sûr. ok dafa mel ne nga respecté
lan ngay may téléspectateur bi rek ñu reetaan ko wala leen may yow mënoo lépp boo léppee ba nit ñi reetaan xam ne doo lépp waaw dëgg la mënoo lépp ok tey ba nga bokk 100 000 francs 1600 francs je sais pas. Ay gars yi l'émission bi à sa fin rek mu gaaw rek mu jub rek ba yow man xiyam ci biir àjjana gaay rek kañ Ma yang ambek balam tambe manding